ci xale ba dëkk Touba waa Ndakaaru ne woon naa leen waaj leen xale bi dëkk Touba bu ñëwee xale bi dëkk Touba ñëw na de ànd ak jongamam Rasuulu ma jaay fi nga nekkoon sànq dafa neex surtout muy jigéen ñoo di mu laax ci biir dafa am la woo ci jigéen damaa bëgg nga jàppal ma gawlo maa ko du sàmm mi ci daara muy jàkkaarloo ak yow di la mayal kamal sa juddu rëy dem ci sa ko rëy sax di